aleykum gaay hier man ak sama ñaari professeurs yi ñoo nekkoon ca TFM muy jotaay bu am solo lool jotaay boo xam ne foo natt njëriñ li weesu na ko xam-xam bu baree bari moo fa tuuru muy professeur Abdoulaye Idrissa Dieye ak grand Pape Thioune AC muy ñaari ñoo xam ne wax dëgg yàlla defar nañ ay dund yu baree bari comme ni ñu koy faral di gisee ci commentaire yi vidéo Pape Thioune di def professeur Abdoulaye Idrissa Dieye mu nekk borom xam-xam boo xam ne waa réew mi waroon nañ ko xam bu yàgg waaye cant ak ngërëm ñeel na Pape Thioune mi nga xam ne moom moo ko feeñal ndax man yàgg naa leen suivre di seen YouTube boobu di Thiès ca kanam ñi fay waxtaan yi am solo yoo xam ne tey foo tàppee YouTube rek professeur Abdoulaye Idrissa Dieye di nga gis waxtaan yu am solo yi ñuy faral di def ñu bari di ko republier waat man nag lu tax ma fonk leen lu tax ma nawloo leen mooy bari na ñuy wax ci développement personnel mais man nekkul ñëpp laay déglu mais dama sentir ni ñoom ndax ñun diine lañ gëstu moom lañ xam dañoo joyal suñu gëstu jëmale ko ci diine moo tax buñ gisee koo xam ne li ngay wax yaa ngi koy basé ci science islamique yaa ngi référencé wu ci alquran di référé wu ci hadis ci asaidu mag ñi man dama lay fonk ndax damay xam ni sàggane war sa pas-pas ndax bari na ñuy wax ci développement personnel ñoo xam ne dañ fiy bàyyi seen diine bàyyi fi seen pas-pas di liiri pas-pas ñeneen ak diine ñeneen di si jéem a motiver ndaw ñi moo tax yenn saa yi ñu wax ay erreur te yaakaar naa ku dawal say bët di nga gis li ma la wax waaye ñoom ñaar professeur démb wax na ma ko nee na ma Seydina Ali man damaa fonk diine bëgguma kuy fowee diine duma caaxaanee diine bëgguma sax ku koy def billaahi mu nekk loo xam ne man daf maa soññ kon nag Pape Thioune kenn du moom ndax li yëpp bu amee yàlla ak moom a tax franchement démb professeur soññ na ma rawatina ba ma ko joxee livre bi wax na ci wax yu am solo kon nag mbokk yi maa ngi sàkk ngeen ñaanal Pape Thioune nga xam ne lépp moom la ngeen ñaanal tamit professeur Abdoulaye Idrissa Dieye ndax soxla nañu leen ci réew mi livre baa ngi noonu dunduk saxaaba yi ak histoire yeneen bi ngeen di bindee lépp lu si waay soxla rek numéro baa ngi ci commentaire yi lépp loo bëgg a xam ci yeneen bi ak saxaaba yi rek fàggul ñaari livre yi ñu ci am du la doy sëkk incha allah ci sa làkk wolof kon nag ñu ngi leen di jaajëfal Pape Thioune di leen ñaanal yàlla guddal seen fan may leen wér ba projet yëpp mat wasalaamualeykum wa rahmatullah